ok wolé du mbeur dedet mbeur lo won bamuy beure ak ay satiès bamuy beure ak ay parkiwuram sax xawmako ndax satiès la beurel ko xam ay chat bamuy beure ak ay chat boy bambara yaay deg bamuy beure ak chat boy bambara ta koku mën nga ko daw mais wulli tay bi du wulli dedet wulli tay bi liwu la liwu liwu waaw du wulli mom ki man duma ko daw ci aduna bo lan ko wedde legui barki serigne touba mbake camera la jakarro mu ñew legui ñu tek 500,000 genn ci bedd mi bu daane ben jël 10 combat lañu béré bu daane ben jël 1 million yi ben jël la buma ko daane day jël 1 million yi kon koku do ko daw barki alcorane karim wala ma jënd paquet biscuit bu fukki dërëm tek ko ni kagn bo len paré legui tay occasion la mu tal auto ma yek ci mom wala ma tal sama bus mu yek ci man ñu dem geej biscuit limi bari bu ci wulli amé ben mu jël xaj bi ngay fenn waxo deug la wa légui ñu fi man fi man naguna paré na mais wuyul peur da mo taxal nga bay fi combat bi nak combat bi so gisé ma bay ko fi problème technique école bala suñu école ñu am problème ak man boucher mënuma dégg loolu way boucher nak yaay dégg dougalal sama président dang ko wax nga ñew bu ko fi dougal non sama xawoo mais boucher yow ba ngay jël combat bi xamawone ni kon yow yaak sen wa écrit dédé amuñu won dara amuñu won contention té bu ngey jël combat bi bobu ma ngi bërek jokkel bërek tour mu wara bërek non 2 semaines 2 wa mu wara bërek 2 semaines ni ma am retard d'entraînement Mais est-ce que vous avez préparé avant Jokkel ça bouger dans le cadre? Avant Jokkel, avant Jokkel, d'abord on entraîne normal. Vous savez, là, mon gars, Jokkel est passé. Nous avons d'accord bien numéro école bas. Ne doit pas bouger, n'a entraîné où? Légèrement, vous bougez Jokkel, mais par exemple, une semaine entraîné où? Deuxième semaine, bien que la table est pour quand qui est jaloux, mon gars, donc man pour man, moi entraîné. Y'a idée? Pour man qui m'a entraîné où? Son monument aingel. Légèrement, n'a grave une semaine, regarde mon arbre motel, n'a amené le chemin. Man n'est que tu as fait une mystique. Semaine B, tu m'as. Parce que moi, devant mon jeu, man, ben moi, Jokkel, mon mini Jokkel. Y'a idée? Là, moi, je fais un tétan. Ben moi, n'est que tu Jokkel, man, mon mini n'est que tu man. Ah bien sûr, y'a alors amal contrat. Y'a idée? Légèrement, mais c'est mon combat déjà. Premier combat, la dame n'a que défaire son bob envers moi. Pour nak djublu sama lamb ak mom une semaine bi ñëk bi légui une semaine bu ñëk bobu la école bi nangul ni ñëwumako école ba kon duma bëre mais bousé mais est-ce lolu tamit prétexte la parce que bousé bërewul entraînerul tok na une semaine entraînerul motax bërewul parce que groupe bousé ñu ko combat yi bi bousé digënté mak Kiaziza digënté mak ki moy Aladji Mbay mais bousé mi nga xol ñëpp dañan bousé talu won sax entraînement non sama combat jokkel état ngi indi xalaasé ñoko lamu samba gaay ñaanu ma sama combat jokkel nañ ko indi fi est-ce que tonni bousé est-ce que tamit combat warna tax yéne mo faram ne ko tong une semaine bari comme entraîneur non lay dal wa lu waral lolu moy dañ doon yaraté ndax da am kuñu dak légui man suñu ñu ba béré dañ nane kon kumba mak nday kuma wul nday la motax ñu farma écarté walé pour kay gis bo ba tay école ba ken tebalul est-ce que neko lo bëggon la wa mais très bien kan dem nek prétexte forna ci wéwu bay sax ni boucher dafa baye ba combat bi dess mu daldi daw and ak Viviane dem sénégal ji mais li taxone mu daw lepp dafa amone ben lobby bo xamni dañ doon préparer boucher wulli dafa dem wuti ji ay ndimbal wut ay jappalé am ben lobby bo xamni nexawuñ ak boucher yaangi deg boucher même keut wulli même bo ñew parce que dama ko for ci wéwu bay té informé yaangi foré ci wéwu bay luma ci gobé gar ko yaangi mako foré ci wéwu bay ñu ni yaangi foré ci wéwu bay ma wéwu bay faté nga la la déma nga xoti wéwu nak forna faté ci wéwu bay yaay dégg na lolo tax boucher bimu démé ba xol xamni bu ñëw dañ koy door mu kep ak yenn mara yi ko doon wo bañ leena falé ñoo ñëpp dem far ak wulli ak ben camp bi dégg na ben camp bi may nañu wulli lu tollo 10 millions pour mu door boucher nak deg na lolou la yek motax mu dem écrit ba nan paté ni paté na man man sax lima ci té problème moy boucher même bu fekkone ni combat bi école du mort faram ñoni ko do bari combat bi pour tek ay certificat bi mais na tok ci réew mi ñu xamni kat boucher kat école du mort faram ñoko xañ combat bi mi ci bi mi ci réew mi ñu xam mais combat bi kat nga dag bi and ak yow bi may commencé légui néwuma la man dundewuma ben payor rek damay mos fep rew mi bo fi noppé do dund waxo est ce que lolou yoon la wulli duma fi nek perte 10 perte le 5 bima xamé ni duma béré nek ci contrat jam xawal ma dagalanté
Balagay wo père Djili wo paté mu bañ Aziz wo père Djili wo paté mu bañ Massata wo père Djili wo paté mu bañ ma dem keur Massata djeli ko ñu dem keur paté direct lay waxé dé Massata yi dé est ce que nekul da nga tek say pexé wa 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 non keur père Djili dem ñu wo paté ñu ma dem keur Massata wo paté jox ko yaay dé xol ta père Djili dé doko waxal lu ñu dëgg dé mi ngi appelé ak ñu bu waxé lu père Djili waxu nak bak dama ngay sen sen man do fa père Djili mo la wax lool barak Mohamed dama fa ay ci lu la père Djili wax lu mo wax mais lu mo wax duma ko wax fi parce que kelifa la kon lolu moy père Djili neena la kon man ma lamb ji mako lobby non amna ay mbeur yu dekk geejo way barke sayidina Mohamed yu ma ne du beure men aljuma la ko wax fek xana man bo aljuma ci ngor père Djili man la bousé ma ngi direct Alburakh events ah wa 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 wuyul peul peul lay laaj say émission wuyul lolu fi kenn lu ni ngi non allo assalamu alaykum waalaikum père Djili ziar nañ la ay peul sa wa ni lay ziar ba am nga jam mo wodi nga jël wa sante bu wéré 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 ay té dañu nek fi ben plateau wulli ak bousé kéthio wa légui bousé mu né liko téré won béré dafa entraîné wul ngén ko du béré mo ni dafa entraîné wa entraîné wul combat bi mu diganté ma wulli wa lool la mo ni entraîné wul lo do du béré ngén né ko wa du wa wa ñu ko do béré wa Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais pas si vous avez un problème. Yeu mën la ak promoteur avance isaap te gogul sama wa mais matar ñay jot na avance mom nak bu la né jot na avance am ci isaap yi koku lolou mom xamna mo promoteur ba xam nak man do wa mais ci bala mo khatim dañ koy dox xaliss bi d'accord ay ci père ñu lay jajeufa merci peul ñu ngi ziar bu ba jere jeuf merci beaucoup père Djili peul na ke ci sama nawle la ma tam djel ko comprendre ñoo yo toloto sa foy tamo nak nek ci mbeur la champion la nak ko djel alias neena man duma mbeur men man mom mbeur la ko jappé man motax ma djel ko mo combat duma mbeur bi moy mala man mais merci wa ma ñew do mbeur mu may téré daw xam nga tay mo bo mënon da ngay taxaw lu béré mais nan lay béré ak li problème yi nan lay ci béré di ngay wax dama do wala wax xam problème yi nan lay ci béré wul bo mi wax monsieur bayam égali bi may wax dama na ci problème yi problème yi nan lay ci béré wa deug lu bousé babakar ya ko deug bousé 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 wa deug deug man dama amul way bousé say pexé nga ne ko ndax xamul nga da ngay béré nga top so bis deug lu mo wax la problème peut dire ni amu tiaxal est ce que pas te précis arxames wona ko barke mohammed jedi bi billahi gri wari falu yaay momi nono am li se defna momu jox numero parce que falu yaay momo ne keccie samedi day ñew beresi pat lolu la mo wax pat mo wax lolu no
Fallou Ndiaye la wax bobu Fallou Ndiaye wona ma merci mune am way nga ko yow say billet retour samedi mako yonne billet retour ko man dama bëgg ñew bëré ci dëgg billet ba paré envoyer ko Fallou Ndiaye ne ko ma ngi ñew envoyer ko Ndiak mais le patron envoyer ko Massa mais le patron ni day ma jënd bié ligay wax dama retour samedi bu ci ñu bëré légui déglu ko après nga léral déglu ko ñu woor parta bañ duma bu pour sama bié xam nga man profi def combat bi dama ko jël au très sérieux nak wa jëlo daro sérieux mom barke sayidina mohammed bu ko léone dama daan bi lay dina bëré parce que ben ak siza ben ak joker lam nak daan ak daan la man brena daanu bere daan comprendre ben ak amdi sam dama daan yaxlu ma dal comprendre mais man mardi la deug rumeur mardi fek ma joge ci open pesu tafatine mardi ñu woma nema bousé bay da ko yobbu central ndax bëggul bëré dama fen nga wom masata bobu sa woguma bay fek bobu ma joge open pesu tafati du ñib ci ma wo ma sa ta mu ne ma deug la mais dina beure mercredi ma dem dekk ba refan ci maire bi ak bagage petit production ma ngoy nuyu petit fek mu amone serigne yu ma bolé don kete djourbel ma war fa dem ci même jour bi mon petit waaw kete yessay mo la bolé la ay serigne yo xamné may mara du non do fen le mercredi bi may dem wona fadam tout fadam la wo bi bobu ma ci péage bi di dem réfan di préparer yi pour sama ñaanam ak wa dekk son fa joge dem ci pote ñi mu bolé fadam na ma bousé dina bëré fadam moy dégg amu tiaxan réglé nañ ko sayé man alhamdoulillah day bëré ka japp ni da ngay wa bima joge réfan ci goudi gi jaar ci ma pote boy ma isko ay une heure du matin bima xeye suba tel ñu ne ma kecëp du bëré ñay wo nako fallu amu tiaxan ma wo fallu nako man ma ngi financer bi gna ñu ci goudi kecëp est ce que day bëré day wala bu ne ma wuli kecëp tukina mais néna ma dina ñew samedi est ce que ne barke mohammed sam bakam doom lool la japon parce que fallu amu tiaxan mu ne kecëp am way na ma biye mi nek bob da koy nax am way ko dara non am way nako mais dikul man ma xam jëw dara falu ne ma wo na paté paté mo ci dess paté mo def ni barke mohammed ma wo am lise ne ko jox ma numéro paté ñoy dem mën nga top lepp ci bëgg bëré bi rek waaw parce que bobu financement dem na fuma yaakaar yépp sodi kay ak dimanche ma wo paté ne ko paté lu problème bi paye mo wulli kecëp bëré wul bima la gisé ngay antenne paté limay wax buru dëkk na wote dégg ñu ngi and rek paté na ma kecëp ya ko mën actuellement néna bu féké limi wax du dëgg na paté wote mune ma ñu ubbil leen antenne 77 433 71 71 bu ngeen ci wote rek mo xam kecëp ngeen bëgg waxa wala wulli wala wax ci laam paté c'est peut-être ak ñu wax mune kecëp du bëré ak yow parce que bima la gisé nga antenne ak bismi ndoy am wayna ko sa vidéo bi bo pat am way wa sa sama vidéo bima nekkone refant nan yaaw dial dan ma mo gën kitab dan ma pat am wayna mako am waye wat ma bima nak bismi ndoy antenne ak yépp mo ma gisso yépp am wayna ko kitab bu yag nako dama nga antenne bi wulli mi tiaxanul to wulli bu antenne mo ko dan mais pour man lepp pat boy geu wala wena paté nama combat bi sax mo ngi ci am xaliss bu yag du ngeen beure manako wala mo deug la mais est ce que barke mohammed lepp pour man paté demay bima koy wo ma ngi dema ci sama ben serigne cheikhal khalil duma bayima fan mo ngi may deug docteur khalil mu vocal ya nga won mu watal ma nema bu la kitab dalé mo ma bay ñaan ñewal sama keur mo ngi def kaolax Cheikh Khalil bousé do lako daw comprend nga bi may wax ak paté ma nga dem ci sama serigne ko xam nga man paré wona pour béré bobu ma nga wo paté fi da jaar ci pat droit bi di dem parcel rep ma nga wax paté paté ma bousé du béré pour man dañ may tegg di bousé samedi rek ñom
bi aljuma ak sama yaay barke mohammed vocal bi amay nako maxime bergal sama yaay aljuma ci ngon la ko wax lambi akhou barke seigne touba aljuma ci ngon la ko nako lambi amatul ma wo mass mo fen mass dakar live man en direct lay waxe mass ne bousse ñu nako duma break wulli parce que amna serigne buma ne wulli bobé day do nga daanu deug la bu do deug na mass wote mané amass mais day sobre mané ma wulli bu yax sa xalif kete beureul du dik jot na ko téléphone big hein daw mune kete mi moko né duma break wulli parce que amna sama serigne bima gëna yaakar moma noy wulli bu ngeen béré dalay do nga daanu motax duma béré mais lolu aussi dafa ñu dëgg taw xamna mom moko wax mass parte bu la gëjë wu ma may entraîner même seul ci ngone dama dem entraînement bu aljuma bay wo ma ne ma nan la jox alias bal dañu alxamis ci gudi est ce que suma xamone kete du béré dama jël alias bal boba même am lise wo na ma ne caméra was xam am lise ma sama way am ne ma bo bëgge may rawas ñu bëy di ma ko nopp kete samedi rek ñu bayina ma dilal alias balde lami se kama wo lami lu tuy dama kal jox la tonner man la kete day bëre ci guddi gi bayina han tonner bu mag manako bogna parce que fim to lima entraîner ak lima yegg bëre rek ku ñoma jox rek parce que entraîna duma fen ñaluna bima bayina dilal alias balde akuma ci guddi manako wa d'accord bay bay bu suba pour man lepp kete dina ñew est ce que bande di dama dem cnc barke mohammed la dial magat domi khalifa manako lui problème bousser magat na ma wulli gemal yalla ki bereewul parce que ñewul combat bi regaliser ñuko mais bi ñu regaliser dañ ci bayoon ben combat aduma ci ngone amna mbeur bu mag bu rek gejo way sama xarit ba ma tuddu turam munema bousser man ya nga xamne du beure barke mohammed billahi wallahi ta'ala bobu nak mo xé fek ma ngi geej di def samay antenne ak samay liguey yu mu non sani geej ma bayi la ma bayi lepp wo sama yaay nako combat bi amatul bayi dama bo jox kenen vocal mi amay ko permax sama yaay nema comme mom nga préparer te beureewul ba bayil bo benen ko lo tax ko bobu beureewuma le 12 mais dama bëggon sax parce que assis ngay wonama ne ma jëlal tanal ko bëgg beurel nga brek mom comme mom aussi